xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. tribunal di Dakar Assane Diouf daal nañ koy bàyyi ginnaaw bañ ko tëjee ñeenti weer yoo xam ni moom la war a tëdd. verdict bi daal dinay daanu alxamis juróom-ñaari fan ci weeru août atum 2025 ci projet bu doxoon ci biirum Assane Diouf ci tribunal correctionnel bu Dakar. moom mii nag daal dinay jël dogalu bàyyi Assane Diouf ginnaaw mbir yi nga xam ne moo lañ ko doon toppee muy nag daal di dal ci kaw nit koo xam ne nag dafay exercer lenn ci ay pouvoir yoo xam ne président daf koo yor moom mii nag daal ba tey daal di wax ni moom moo def mbir mu ni mel waaye tamit ñu koy toppee jàllale ay xibaar yu wérul waaye tamit di ko toppee ba tey yëkkati ay kaddu yoo xam ni àndul benn yoon ak ay teggin daal di koy jaarale nag ci li nga xam ne moo di penc mi. activiste bi daal nañ koy condamné lu toll ci ñeenti weeri kaso yoo xam nag daal na koy jot a tëdd moom mii ginnaaw bi nga xam ne tegoon nañ ko loxo nag daal nay kon war a delluwaat ci ak njabootam ginnaaw ba mu tëddee kaso lu ëpp juróom-ñeenti weer mu daal di koy nekkoon en détention. bu ñu sukkandikoo ci avocat wam bii di maître Aboubakary Baro moom nag daal mu daal di kontaan lool ci décision bi nga xam ne am na waaye daal ci am satisfaction waaye nag daal moom nii ba tey ci audience bi amoon 16 juillet bii ñu weesu nag parquet bi daal ne sàkkoo ñaar di koy tëj ñaari ati kaso yoo xam nag daal juróom benn weer yi daf koy tëdd waaye ba tey moom nii tribunal ba nag daal di ne opté ab peine nag boo xam ni moom moo gën a ndaw muy nag peine boo xam ni déjà daal na koy tëdd ba pare muy 8 mois yoo xam ni la jot a tëdd kaso ñu daal di koy tëj kon ñeenti weer moom Assane Diouf nag kon war naa delluwaat ci ak njabootam fii ak ay waxtu yu néew mbir mi nag kon mën nañ wax ni beneen tournure la bu yees ci li nga xam ni moo di ay mbiri Assane Diouf màggal Touba ñu daal di koy reconnaître comme patrimoine culturel immatériel du Sénégal xalif général bi nag daal dinañ kontaan lool ci dogal boobu yi nga xam ni way politique yi wala sax yi ci réew mi daal nañ koy jël la xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké daan nay wax daal satisfaction ak kontaante bi mu am lool ci dugal gi ñu dugal màggal Touba ci liste bi nga xam ne nag mooy représenté du patrimoine culturel immatériel du Sénégal moom nag mi ngi félicité bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo yor réew mi ci décision bu am solo boobu ñu jël ci ab visite boo xam ni plateforme bi daan nañ ko fay amaloon kon ba plateforme bii di TROAS ñu daal di koy dijjee nag à la recherche et la préservation du legs de Cheikh Ahmadou Bamba ba tey ci rencontre boobee responsable yu TROAS nag daal daan nañuy présenté ki nga xam ne moo di kilifa diine googu gi ay étapes yu bëree bëri yoo xam nag daal fa lañ jaar ba ñu nag daal di leen di nangul li nga xam ne moo di màggalu Tuubaa gi mu nekk ab reconnaissance nationale mu nekk ab démarche boo xam ne nag ab délégation boo xam ne docteur Serigne Khadim Ngom moo ko jiite woon ak Abdoulaye Mbacké Gaynde Fatma ak ñeneen ñi nga xam ne nag ñooy état bu Sénégal daal leen ciy jàppale Serigne Mountakha daal di kontaan ci initiative bi bu baax a baax mu jàpp nag ab étape la bu am solo lool ñeel li ñuy wax reconnaissance mondiale di màggal di Touba waaye mi ngi encouragé bu baax a baax TROAS ci nag taxawaay bu am solo bi nga xam ne am na ko ngir daal di valoriser patrimoine spirituel et culturel historique bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye daal di remercier bu baax a baax nag autorité étatique yi ngir nag daal engagement bu am solo bi nga xam ni daan nañ koy am ci boobu le processus docteur Khadim Ngom nag daan nañ wax inscription boobee ab victoire symbolique la pour la communauté mouride et le Sénégal tout entier ba tey moom mi muy wax nag daal day leeral spirituel bu riche bi nga xam ni ak culturel ak social bu am solo bi nga xam ne màggal Touba gi daan na koy am daal di garantie transmission aux générations futures ba tey muy woote nag ci ab dynamique boo xam nag daal bu am solo lay doon ci li nga xam ne moo di màggalu Touba gi jam ñaajo ñuy wax daan ni ONU daf fay daal di jógee mu nekk ab propagande boo xam ne fausse information la état bi nag daal ba tey dafa resté ferme Elimane Pouye moo xam ne lu ni mel bañ koy invité mercredi ci émission l'invité di Maïmouna Ndour Faye 7TV directeur général des OSEPA Elimane Pouye daan nay confirmer l'existence de l'irrégularité dans la session des bâtiments des Nations Unies ca jam ñaajo waaye nag daan nay réaffirmer bu baax a baax ak fermeté ñee nag état bu Sénégal daal ak pression yi nga xam daan nay am yëpp nag daal rawatina yi jëm ci ay agence onusien d'éprouver d'accord des sièges mu nekk nag ab vitrine diplomatique boo xam nag daal loolu yi daan nay wax ni daanaka rek bâtiment bi nga xam mooy bâtiment onusien de Diamniadio bi daan nañ koy lancé ci jamonoy Macky Sall waaye ba tey loolu yi mu daan nekk nag ab levier stratégique des repositionnement diplomatique du Sénégal ambition bi nag dafa nekkoon lu leer nañ daal di def nag li nga xam moo di Dakar ab hub régional des Nations Unies capable d'arbitrer plus de 2000 fonctionnaires internationaux mun nag daal idée bi moo nekkoon def Sénégal ab plateforme régionale pour les Nations Unies mën a accueillir lu toll ci 2,000 employés ñu jóge fépp ci Afrique de l'Ouest loolu la monsieur Pouye daal di xamle ab chantier colossal la nag boo xam ne ab montage atypique lay laaj érigé sur 13 hectares le bâtiment affiche une superficie de 8000 wala 82 000 mètres carrés
mu nekk nag loo xam ni mën naa wax ni daanaka mat na ñaari yoon édifice mën naa wax ni nekk nag loo xam ne lu yaatu la lool ndax daal mooy ñaareelu édifice bi gën a rëy ci réew mi di coûté nag lu toll ci 211 milliards de francs CFA. idée bi nag dafa nekkoon ngir ñu loose fa li nga xam moo di agence de système des Nations Unies dans un seul site, rappelé le DG de la SOSIPA. waaye nag ba tey mi nga xam ne ni montage financier bi nag daal daan nay interroger ab opérateur privé bi nga xam ne nag moo réalisé infrastructure boobee nag ci ab prêt contracté boo xam ne daal daf ko def ci ab banque chinoise avec garantie de l'État du Sénégal. privé bi daal dinay remboursé du jóge 12 milliards par an wala dina remboursé lu jóge 12 milliards par an ci ab diire bu toll ci 15 jàpp 25 ans mu nekk nag ab risque important waaye nag l'état bi daan nay engagé nag ngir nag daal di jël projet ngir projet boobee mën a fiable bu baax a baax. mun nag daal am nañ ay accords yoo xam ne nag ba tey mosuñu ko finaliser ak ONU contrairement ak li nga xam ne ñu baat daal dañ koy imaginer amul benn accord formel kon boo xam ne daal dañ koy conclure entre l'État du Sénégal et les Nations Unies. mun nag daal mosul am benn accord définitif entre le Sénégal et l'ONU. Le projet a été bien accueilli mais le protocole d'établissement n'a jamais été finalisé loolu la Iliman Pouye daal di xamle ci boobu leen mbir ba tey. dañuy jàll ci Ankara Ousmane Sonko daan nañ ko fay dalal ca Turquie. premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko daan nay entamé mercredi juróom-ñaar benn fan ci weeru août ab visite officielle boo xam ne koy amal ci république de Turquie moom nag daan nay àgg ci ak Ankara capitale Turquie mu ngi koy àndal nag ab délégation bu am solo lool mu nekk ab délégation gouvernementale mu nekk nag ab mission boo xam daan nay war a am le 10 août la war a jeex boobu la mission mu war a am nag ci cadre de renforcement des relations bilatérales entre le Sénégal et Turquie waaye ba tey ci primature ba tey programme bi nag daal dina am ay séances de travail yu bëree bëri yu am solo lool loolu yi fépp ci réewum Turquie lanceur d'alerte yi li nga xam ne mooy récompense bi nga xam ni moom la état bu Sénégal war a financer loolu yi ci loi bu bees bi nga xam war nañ ko amal lanceur d'alerte li nga xam mooy récompense kon bi ñu war a am ñu daal di koy adopté ca conseil des ministres mercredi bi ñu weesu le projet de loi numéro 13 2025 daal nag daal protection des lanceurs d'alerte maanaam kon mën a sàmm bu baax a baax lanceur d'alerte yi loolu nag dinañ ko xool ci ab session extraordinaire ci assemblée nationale le 18 août bii ñu dëgmal texte bi nag daal na indi ab dispositif inédit au Sénégal daal dina indi nag ab récompense financière ñi nga xam ne nag ñooy def ay signaler ay crime ak yu ni mel wala mbir yi nga xam ne dañ koy incriminer kon l'article 17 daal na ab création d'un fonds spécial de recouvrement des biens issus de la fraude, de la corruption et des délits économiques et financiers. Ces fonds servira à financer des procès sociaux mais aussi à verser des primes aux lanceurs d'alerte. ba tey article 19 bi daal nee na lanceur d'alerte boo xam nag daal wala koo xam ne peut-être noonu la mu daal def ay révélation yoo xam nag daal tax nañu daal di condamner kon ab personne boo xam ni dafa luubal alal réew mi yu ni mel ne daal mën naa jot ci loolee mu daal di yoolee ab prime bu toll ci 10% maanaam daal kon buñ ko xaajee fukki xaaj mu am benn xaaj ba mu nekk nag ab montant boo xam ne mën na koo am kon waaye nag daal mu am ab wala sax moom am montant fixe boo xam ne organe national de lutte contre la corruption daal na koy wax ci article 20 ba tey nag daal kon mbir moomee mu wax nag bu dee da nga définir comme une personne physique agissant dans un cadre professionnel. Le lanceur d'alerte agit de bonne foi pour signaler ou divulguer des faits graves tels qu'un crime, un délit financier, une menace d'intérêt général ou en atteinte à la gestion des finances publiques ou privées. kon nag daal ba tey mën nañu wax ne lanceur d'alerte yi bari na kon texte yoo xam ne daan nañ leen di encadrer bu baax a baax ngir jàppale leen ci mission bi nga xam ne daan nañ koy am muy mission lanceur d'alerte jërë ngeen